Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous. ñu ngi ak Laurent Ndiago Savio ñu ngi lay ziar. waaye delloo ziar na ma. denke moo ko ñenke. déggal noonu. bar sëñ Bamba. te yaa ngi Bawol. waaw maa ngi Bawol sama dëkk. li ko waral man doomu dëkk bi laa. doomu Bawol la. waaw man ñoo ko Ndiago doomu Bawol. bar sëñ Bamba. ragaloo loolu. waaye wante sa noo mën a ragal loolu. ragal yëpp yàlla la rek sa xarit doon bëri. waaw sama gaan bar sëñ Bamba. yàlla suturaal ko may ka ndam sant yàlla rek waaw. mais Laurent dañu ko gis fan la nekk. waaw ñoom naa ay lamb parce que Allah ji fal benn grand combat lañ may wax. grand combat ban parce que leeral la rek am lu may sama lamb ci la la sama lamb yàlla bu ma ko am. mais grand combat lañ ne ay affaire a tax taxawagul léegi nii rek. kan ay mbër. ay mbër kan waaw non ay mbër rek. bëri dañoo bëri mbër bu ma fi ne kii la xoolaa ba rek delloo ay kàttan lañ. barki yàlla booy ñaari combat nga fi def kenn tapatu yow yaay wax mais booy du ma leen dóor ñuy naaj du ma leen dóoree fu mu jëm doo leen dóor du ma leen dóor ñuy naaj waaw band si man la sosoo. ak ñu doon gis yoroon benn tànk bu métti ci doon wax loolu tànk boobu naaj instant bi piqué moom boppam waaw instant bi lépp gis nga wax loolu gis da pare nga pour bëri si kawal yow man lamb ma fi lamb laa fi nekkal damay liggéey man tey dama war a teg situation obligé daa nit moo tax waaw naa fi lamb la comme lamb Dakar rek yee lépp lamb la bar sëñ Bamba moi la liste c'est bon waaw la liste c'est bon c'est facile moi waaw fee la ban l'école la waaw yow déggoo français de sixième ordinaire waaw koy kon napp nga naan sixième ordinaire waaw sixième ordinaire mais analyse dox moo gaale mu ngi ci lan bar sëñ Bamba mi ngi si kaw bu baax mu ngi baax waaw ay ca bat amal jàmm waaw bon appétit. Pour avoir une bonne communication, dites Balcom. Balcom, bienvenue chez vous.